ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jàmbaaru lislaam ji daan xeexal lislaam ki noona woon ñi noona lislaam ki daan xeexal góor jigéen fu mu toll imam Alioune Badara Ndao mi ñu fi tuumaaloon tuumaal bu réy bi wuy ji na suñu borom journal yu bari xëy ci di ko dikke réew mi quotidien nañu ki ñu doon yóbbu ci projet irhab maanaam terroriste dem na fa projet gën a leere ginnaaw feebar bu gàtt bi ko yóbbu Zil Xafaar moom imam Alioune Badara Ndao journal réew mi nañu ci coma la nekkoon yenn révélation ci condition yi ñu ko téye woon ba muy nekk ca kaso ga ak i jaar-jaaram yoo xam ne journal bi andiwaat na ko ci xëtam wu njëkk journal Walfadjri yéene kay nañu imam Alioune Badara Ndao dellu na suñu borom gannaaw daanaka ñaari weer ci li desoon ci projet l'observateur mi ko defal xëtam wu yaatu di ñu tàgg imam Alioune Badara Ndao ci hôpital Fann démb ci talaata gi li mu mujjee def ci dundam di ay projet téeréem bi mujjee baloon ligue des imams et des prédicateurs nekkoon ci réew mi projet tool ak tabaxi daara yi mu ne woon dana ko def ci réew mi ba sax sëriñ boobu jàpp ci ay millions yu bari feebar bu gàtt bi ko yóbbu démb bi njaboot gi fas yéene yóbbu ko ca France ngir mu faju ji ak lànk gi ci njaboot gi lànk koppar gi ñu ko doon dajale lépp ngir yëkkati ko fa mu tëdd gunge gi ko sénégalais yi gunge ba ci këram gu mujj le vrai journal di quartier faatoog imam Alioune Badara Ndao mi faatu démb ñu denc ko démb ca Kaolack journal bi nañu feebar bu gàtt ko yóbbu ña nga ko entré woon ci hôpital Fann ca coma la nekkoon ci service cardiologie feebar bi ko yóbbu Zil Xafaar nag journal le vrai nañu ma nga ko tàmbale dal bi mu génnee ca kaso gi atum 2018 ca kaso ga mu nekkoon fa la ñu ko torturé ba feebar bi ko yóbbu ca la ko jëlee las yéene kay nañu ngandam l'islam bi wàcc na liggéey denc nañu ko ca Kaolack mu di mbir mi moo xam ne ni ko lii ko dañu tudde moo di dundam gi yépp ci xeexal l'islam ak ñooñ l'islam ci la ko jeexal La Tribune yéene kay nañu ko bu ñuy wax dëgg tey dëgg nañu xam ne imam Alioune Badara Ndao benn la fi woon te dootu fi ñaar mu taxit ni ko alerte waxee moo di comité l'islam gi delloo nañu ko njukkal fu nekk la waaye jóge woon dem ca Kaolack ngir rendre ko hommage ak di ko delloo njukkal ba ca këram gu mujj journal Vox nañu ca këram gu mujj ga mu tëdd démb ca Kaolack la ca ngaan démb ak mbooloo mu bari mu ko gunge moom imam Alioune Badara Ndao yàlla na ko suñu borom yërëm Mami Dora Diallo mi faatu woon ca Kédougou gaañee lañu jàppoon bàyyiwuñu ko mu di géréwu CMS gi ñu téye woon 72 heures yi journal L'As nañu gaañi nee nañu dañu koy matal journal Bés Bi indi ci xët wu yaatoog jigéen ñuy dund ca Kédougou nee nañu fitnaay docteur yi ñuy dund li ñu bëgg moo dina dakk affaire Dora Diallo bi dafa ñëw yokku ci rek waaye saa su nekk ci mbiru médecin yi ay fitna lañu ciy dund teewul jamono ji CMS 72 heures yi ñu xàppati woon ni dañu koy gérew tey lañu ci gën a dëggu li mu leen jural nag moo di am na ñett jigéen ñoo xam ne dañoo bëggoon a matu ca Tambacounda lañu leen évacuer ba ñu leen di yóbbu am na ci ñaari nit ñoo xam ne faatu nañu kenn ki la mu jur matul journal Les Échos yéen kay nañu ëpp na loolee juróom benn jigéen ñoo xam ne dañoo tolloon ci diggante bëggoon a matu ca Tambacounda lañu leen évacuer ñett ñi ci yoon bi lañu accusé beneen xale bi réanimation lañu ko yóbbu mu di mbir moom moo xam ne ñuy faatu ci l'hôpital yi négligence docteur yi ni ko ñenn ñi di waxee enquête yéen kay nañu kii di Amadou Khoumeyni Camara nekk juriste gisewu ko noone nee na docteur yi seen wareef du faj far force dañoo war a wér li ñu war moo di toppatoo malade bi taxawu ko waaye dañoo war a faj mu wér tafaatu di leen ci fekk du doole lañu jàng dem na sax banaan tribunal spécial goo xam ne ci wàllu médecin yi gu leen di àtte war nañu ko taxawal ni ñu ko defee ci militaire yi teer yi ñuy caxat-caxatee di suufu réew mi journal Tribune nañu du guléet ci réew mi bi Sénégal de Sénégal ba ndége ni ginnaaw Abdoulaye Wade bi mu fi jóge ak ba mu fiy nekk caxat-caxatee suuf yàgg nañu koy nemmeeku ci réew mi mu di Wade ba ca Macky tong-tong gi ñu fi nemmeeku du guléet mu di Cissé Toubacouta Mbane Mbamel Dantec UCAD gi ci mujj ci Tivaouane Peulh ba ci filawoo yi Guédiawaye gaañi dañu koy caxat-caxatee li ñu dul nangu nag journal Sud nañu ginnaaw hôpital la Dantec waa SCA mu di ex-ENEA gi ñu koy jaay CS nee nañu ni ñu bëgg moo di nañu annulé njaayam suuf mi ni mu gën a gaawee journal L'Info yéene kay nañu gaañi daggal nañu fa bàyyi bu toll ci 8600 hectares yoo xam ne li ñu bëgg moo di jaay ko waa CS te nekk ca biir UCAD fere ne nañu état bu Sénégal avant gu di ñam ci togg bu ñorogut gi wàcc ci làmb gi sunu làmb nañu diggante Tapha Tine ak kii di Bombardier def nañu seen face à face bu njëkk mu di combat boobu boo xam ne war nañu koy amal fukki fan ak ñaar ci weeru février atum 2023 Bombardier une revanche bu rëy moo may xaar Tapha Tine ne ko fa ma la jaaroon falaa lay jaaraat Bamba Dieng kan moo jaar ci yoonam Turbine Sport nañu ginnaaw bi saison bi tijjee ba tey moom guneeg Marseille gi takkagul dal football ci équipe ba Kalidou Koulibaly ma ca Chelsea ñu dëkkee koy dóor journal réew mi nañu am na ñuy laaj ana lan mooy jafe-jafe moom itam ginnaaw bi mu dikkee ci équipe ba tey mu am ko teewul moo nekk meilleure défense ci àdduna bi